doomu réew mi yëpp dañu war a bàyyi seen xel ci seen bopp doomu réew mi yëpp dañu war a jël seen bopp jébbal ko seen borom doomu réew mi yëpp dañu war a yulli lu nekk ci seen xol ci lu lëndëm waxoon naa leen ko réew dañu koy sang te sang ko jikko nag moo gën a woyof ci ni ma ko gisee te sang ko jikko nag réew boo ko dee sang danga koy wutal toogukaay toogukaay ba bu amul du mën a taxaw di sangu te toogukaay ba mooy légitimité kooku loolu rekk la mu koy wutal toogukaay te toogukaay ba mooy légitimité te comme dañ ni benn yoon la fi légitimité am mooy l'an 2000 te quelque temps après éclatement am loolu kenn xamul lan la il faut que nit ñi bañ a topp seen bakkan te seetaat réew il faut que ñu seetaat réew wutal ko fu ñu ko dëj sang ko man loolu laa ci xam parce que Sénégal réyul